Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasul. Djoukay Sangue bismillahi Baye Diagal fas yéene jóg ta jagal. Koddayul l'islam yi non yi xotti la bëgg ñaw. Armali diine ya lañ séddoo ku jóg fa bu sor. Ta foog ne yaa gën le suufeel ñépp féete ca kaw. Baaxub sëriñ njariñam mooy làq ay ngërëmam. Lim ay may ak waxi jaar-jaaram taxul li ta raw. Sëriñ bu baax dañu koy roy sax ca ay ndigalam. te boole sopp ak bëgg ak wóolu ko ak jëfu yiw way gëm dafay topp sariha ak sunna tënku ci njub mooy nattukaayub ngor ak diine di cër ba ñu naw duniyaa lu way mën a am ak lu fi way mën a def am na ko xam lu ko raw def ko ñu féete ko kaw ku xellu farlu ci tuub doo bàkku ndax jotagul bar sàq yawmal xiyaam njëggim siraata ngi ñëw kuy sant doo kañu mbaa ngay bàkku ak di damu murit akub dàkku làqul cër ba warta nelaw jaayante bëgg cërub yàlla di wut ngërëmam de su ko booleeg bakkan bànneex da lay mujj gaw gën lante ay askan ak giir ak juddoo ki sëriñ dooleeg alal wala taar yi am ko téewu la sew tiijaan murit xaadir ak laayeen ku nekk a ngi wax suufi yu ak salafiste xeex fu diine di aw tënku ci am ngir akub tariixa jëf la du wax koy xas jullit yii di leen xeeb ay jikkoom dafa sew na ngeen ma baal duma way xam digle it waruma ab Baye Diagal dafa baaxoo daggi daas ba mu ñëw àll bu weex te lëndëm ab dafa cay tañaxu jullit bu xam teg ca xellu jëf lu koy mayu yiw yal na nu buur yàlla may wér-wërsëg ak gudd fan ak texe duniyaa wa uxra yal na mbaax gën a law talaata fukki fan ak benn ci weeru mai 2021 Touba Darou Khoudoss Ahmadou Diongue Baye Diagal bal leen ma ak jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati